tuubi teg ko ci loxo rasulullah nekk ko joxe teg ko ci loxo rasulullah waaye am na bés muy ñëw kanamam leerul dara nabi ne ko ma àdda sa yaa abi bakri lu xew mu ne ko li ma dese woon ci gileem ñu nekkoon diggante Fatick ak Niakhar di sàmm la yéefar yi dem booleeg ñi ko doon sàmm yóbbu nabi ree ne ko tiitoon naa dama defoon ne rakk bu jëkk la raw ci ngoor mu ne ko al iya asadu ya rasulullah rakk benn bu ma raw ci mbooloo moo gën a bon li ma dal mu ne ko ak àddina li ci biiram soo ko moomoon xëy ñàkk ko benn rakk bu la raw ko gën a kii waxul woon xaritam toogal ma te ne bay sëddal àjjana ba ko sikk doo ca dem mooy sëddal àjjana ba ko ko sikk doo ca dem juróom kenn ku nekk ñu ngi la topp booy dem di tukki ñu ànd ak yow booy nawetaanu ñu ànd ak yow booy toog ñu ànd ak yow muy juróom yooyu nañ ko bàyyi xel teg ci nag juróom yi yàlla waxoon Daouda alayhi salaatu wassalaam ne ko su fekkee respecté nga juróom yi téere bi ma la jox yëpp respecté nga ko soo ci manqué benn doxaloo dara muy lan premièrement yàlla daf ko ne fee déggule na folleeku naa man yàlla folleeku naa def nañ ma coup d'état nga toppatoo ko ba muy dëkk xam ne keneen a toog fekk loolu amul sa ceinture gi nga takkoon ngir topp yàlla na gën a dang bu ko tekki ah ma dem feeg déggul na sama sàq yi fa gën a bi déew desul ci asamaan aw jën desul ci géej gi naat desul ci àll bi feeg déggul na loolu am na nga toppatoo ko ba mu am wërsëg bu mu doon sa tiis maa ko yor te foo ne ma jox la ko maa min daabatin fi arde ila la lay risqa ah géej jën yi ci géej gi amuñu tool duñu def commerce te dañuy dund xam nga nañuy dunde ko ëpp doole sa morom reere ko waaw dëkk boo xam ne ko ëpp doole sa morom reere ko ko gën a néew doole fu muy reere question ah ba kañ géej moom seen habitude mooy ku ëpp doole sa morom añee ndem bëccëg la mbaa nga reere bu dee guddi ma ne dëkk boo xam ne ku ëpp doole sa morom reere mbaa nga añee ko ma ne ka fa gën a néew doole fu muy añee lii tax yàlla ne ku ne mayor sa wërsëg ki gën a néew doole ci géej mu ngi añe ci ki ëpp doole ci géej waaw mais sunu yàlla safaale te affaire jën bu rëy woowu bu xiifee ba xiif du fadd day door tuñam suuf mi rek xëcc nokki gi géej ndox mi ànd ak jën yi dugg ci lab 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 ba mu yëg ne biir bi fees na mu ngen matta sàqar mi matta sàqar mi wonnaasu dal di nokki nag ndox ma jaar ca bakkan ya dem jën bi gën a néew doole nag jamono bu xëccee jën yi da ciy duggaale suy matt du ko mën a màttaali ngir tuutiwaay ba tuutiwaay baay tax mu des fa bu reggee la mu waroon a sokkartiku ci la jën yu ndaw yi gaaw añ ba regg buy nokki ñu génn wet dem te balaa ñoo xiif ñu xiif seeto boobu wërsëg ni mu xasate borom di fekki borom fu mu mën a nekk moo tax mu ne ko fekk sama sàq yi fëggul bu wërsëg bam si fit foo ne ma jox la ko ñaataan ko waa kañ feeg binduma la leetar ne la caañcaay gi nga defoon baal naa la ko te loo defati baal naa la ko feeg na nga woo leetar boobu bul yeddati ku def bàkkaar ñaata feeg déggul na iblis dee na ba ñu suul ko feeg déggul na iblis dee na ba ñu suul ko bul tëral sa ngànnaay daf lay bett gaañ la saay saay la ñaataa ngo waaw kañ feeg jéggi woo siraat ba jàll àjjana ñu installé la tabalay tëgg jigéen ñi di la upp feeg loolu amul bul wóolu sama pexe fala yaamuna maka laa ilaha illa xasiroon maam aadama ci biir àjjana la ko iblis fekk génne ko kon ku ne ci biti warulaa naam la yàlla nu yàlla sàmmal boppam boole ñu ci ñoñam bi jaayi rasulillahi bàmmal bu xat boobu day kuñ fa suul wacca la fa te nekku la woon ci lu neex yàlla di nga rëy ci lu doon juddoo billahi wa kitaabi te nag dara dara moom li tax dee moom doy waar dootoo dellu si dootoo dellu si benn waaye laay waxal barki démb ca ngapparu dama am habitude ku ma nuyu ne la mbaa yëgu la dara man noonu laay wax ma ne ko mbaa yëgu la dara mu ne yëg naa dara kañ parce que nangam nangam tudd li nit ñiy tudd maanaam ñàkk xaalis kefin
manako lolou nga yek nak ñala ci armel yi ku len non kay diko yek te delu ci wat duñ ko gëmé gis nga ñaar yeuf am jant bi di daw xam nga jant bi tay ñun ñoko jëri ñoo ñin ñi dund motax kuy dund ëpp valeur ku dé ñun ñoo ëpp valeur yeuf niw yi fuf li ñu niw lu mu mëna jamm yalla te dé valeur am jeex na ci ko suuf yow mi dund te despi di wax ben yon lay lay la yak ëpp valeur parce que ñoo mom jant bi tay yaakar nga ne jant tay bi niw yi ci la hein jeen yi ñi téral tay ci geeg gi niw yi añ nañ ci nak yi ñi ray tay ci bousure yi gaay yi añ na ci ndoxam glace mu tay ñun ñuko naan waaw ñun noon naan yooyu foog nu nangu nag circonstance bi wala nga dem fa la tëdd bokk dootoo naan dara yàlla mu bàyyi la foofa te toogandi fii di juuy kat moo gën nu góorgóorlu bu baax bàyyi suñu xel suñu borom bindu nu ngir neenaa yàlla bindu nu ngir neen doomu aadama fasu space la fasu service la nangu na war doxi service waaye nanguwul war dañal ruugu gën ak guddug xam nga ñaata nit ñaata 16000 nokki la nit di nokki suba ba ngoon ku ne nag ñëpp ci yëpp góor jigéen mag ndaw yàlla ak rek le ba mu yem borom paxi bakkan ñu yaag yu xat ci yem le ñoo yem lu ñuy génn def ko rek le ba mu yem waxoon naa la ci joxoon naa la ci sax lu leer noonu naa la ndax pandil du montre nga ne akañ ma ne réveil nag nga ne montre la ma ne montre poche nga ne montre la ma ne brache la nga ne rontor la ma ne gën nañoo yaante kaadar waaye buñ déparé ci midi ku fa jiitu sa morom da nga ayib mbaa ngi ayib le ndéem tubaab yi mu ne rek la noonu marché yàlla kenn nit ñëpp yem lu ñuy xalaat juróom-ñaar fukki junay xalaat ngay xalaat suba ba ngoon 16000 nokki ngay nokki suba ba ngoon moo tax ñu bëgg lu mu gàtt gàtt suba gu ne dafa 16000 fois ci allah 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 remplacé ko nokki gu ko nokki gu génn te fekkul ngay topp yàlla wala muy dugg te fekkul ngay topp yàlla mu ngi mel ni nga yoon ay libido wala dollar di jar ci suuf su bari te tànk boo dox am buram su fekkul ngay topp yàlla nag ndax fekk ngay mooy yàlla mu ngi mel ni libidor bu ñu ruyal sottali ko ci nopp loolu la bu jant bi soyee ba ñu war a yootu néeg yi tëdd am na malaaka mu yor toroxte gor gu ñu xamalul dara rek lay rëb waxul ci ñu ca kaso ba dara am na malaaka mu yor jàngoro waxul ci waa hôpital dara ki xëy liggéey yi ak ki gont lay seet malaaka moo tey ngi yor fettiku rey waxul ci armel ya dara ñoo ñëpp ci ñun la ñuy wut yàlla nag mooy défendre boo nee ŋaas gàcc mu ne déedéet lu kooku bu laal kooku boo nee ŋaas jàngoro mu ne déedéet bu laal kooku boo nee ŋaas njàqare mu ne bu laal kooku ka mu la laalloo ak ka mu la teree yem ci moom am na droit ci kii nii mu amee droit ci kële te lu ko kële def kii def na ko ci coobareem rek la la defal noonu moo tax boo tëddee ba fajar day wax ak yow ne la ah ponkal mi am na ñett yoo xam ne de bu ma ko defandal woon doo nelaw maa ngi ak mitit yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw doom maa ngi ak njàqare yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw maa ngi ak naqar woo xam ne bu ma la ko tegoon nga nelaw te nag amul ci dara dara lu fand lu nekk ngi dal ci sa nawle boo gënul kon nag man mi la teelgul loolu guddi gi fukki waxtu laak ñaar soo nelawee fukki yeeg benn jugal sant ma ci benn bi yomba na waay guddi 12 heures de temps yàlla ne maa ngi ak njàqare yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw maa ngi ak mitit yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw maa ngi ak naqar yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw te ñi ma ko teg gënu la leen kon yow mi ma may yooyu waay waay bu fajaree goreel waay boo nelawee onsu jugal ci benn bi sant ma loolu nga lànk ne foog nga nelaw tres yi ba mu jeex tàkk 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 gore woo amul a xel dafa nga ne boo reeroon bay tëdd sa loxo bii nii wi nga foog ne dafa ñor nga jam ko pàkko tàkku sàn mu génne deret di nga nelaw boobu mi tit kenn du ko nelawaale soo demoon bay bëgg a tëddit xale na dareet war welo na la nijaay mbaa papp oto bi fi déparé woon te sama ñoom yaay ne ci mardi taali këpp na ñëpp dee na boobu tiit kenn dina ko nelawaale ak naqar waa kañ nga dem ba reer bay bëgg a tëdd nag sandra ma jox la convocation ne la suba tribunal di nga nelaw ñooñu njàqare kenn du ko nelawaale bii mitër kenn du ko nelawaale bii naqar kenn du ko nelawaale yàlla dàqal la loolu nga nelaw guddi gi fukki heure ak benn mën a jugal sant ma nga lànk berset nga fudd dara mettiwul te bu saxal demee bureau ba mbaa tool ya mooy da nga yeewu rek dara mettiwul waaye bu dara mettee nga dellu ci lan bi nga yeewu fudd yépp baax mu ne la jukki ma door a dem ñaari rakk laa soxla matul 10 minutes soxna si taxaw yor lekket man marché laa bëgg a dem gauche ne mburu pour jàngi yàlla ne la maa maye woon jàmm taxa delaw maa daxoon jàqari jukki ma
2 minutes rek la ñaara rak nga xol sa montre damay tardé dem patron tok lolo 8h ba midi nga d'accord du xel mu rafet du ngor xam nga lutax nga nangul lolo patron lim bu mu la digne bu wéré mu jox lako manam bala wéré dé nga dé ba nga jot ci doko jarignou gor gu bax gi fegal lolo la yimu la fegal jox la yimu la jox nga gantul ko lu tuti lolo sam xel rafetul te dogor dañ delo suñu bop ci suñu borom dañ delo suñu bop ci ñu jël suñu borom na ko ne jang fatiha ñu delo yalla nguuram gi nang suñu njam tek ci ben salatu ala nabi defal ko rasulullah hadiya mi gën bindef yeb tigal ci suñu soxla tey ak soxla julit yi ñi tew ak ñi ñewul ñepp yalla ñu yalla bo ñepp yalla ñu yalla bo